ci chaîne bi di LDS Actualité ngeen ñaan ngeen abonné te ngeen bës cloche notification. Sonko Khalifa Sall ni mu rafetee woon neexoon Barthélémy Dias Khalifa Sall neexoon rafetoon dem ba ñu naan ñaari doomu ndey les deux guerriers mais léegi dafa mel ni ay xaj ak muus. président Sonko daal ñun ñu ko fréquenté jege ko. waaw xam nañ ne ku mu àndal. waaw lépp lu ko yàqu du jógee ci moom. mais lan moo tax ngeen jàpp ne moom rek moo baax. ñeneen ñi ak ma yeggale rek. waaw xam nga man boo gisee ma wax sax di nga xam ne man dama politicien ndax nii may waxee kuy politique du waxee noonu. d'accord ndax kuy politique di nga am ay réserve ci say wax di dugg fee di génn fee mais man li ma sentir laay wax. ku apprécier baax na ku apprécier wul yaa xam. d'accord li wóor ba wóor mooy Sonko moom du politicien ne ñun la yam ndax ñun ñëpp ku ci nekk bis woo nga ko wax ko ci ñooñu ngay tudd dara du la may nga yeggale sax. Serigne Touba seere na ko. ah bon billaahi lasi laa ilaaha illaa huwa lim lañ njëkk wax mooy xalifa alxames sax da koy woor xalifa nit ku gën gisuma ko barke alxuraanul karim lii la lay tontu ci xalifa Sall. d'accord waaw heure bu ko nit wooyee pour wax ko ci xalifa dara lu négatif lii maa la ko wax man. d'accord heure bu ko nit wooyee wax ko ci xalifa lu négatif du la may nga yeggale le preuve groupe WhatsApp bi ñu bokkoon ñoom conférence leader génne na ci nit xam nga lan la ko génnee. kooku dafa tuumal xalifa Sall sàcc. ñu génne ko mu retiré ko ci groupe WhatsApp bi. Ousmane Sonko moo ko retiré Ousmane Sonko moo ko retiré ci groupe bi. kooku génn loolu la wax Ousmane Sonko. d'accord biñ ne Ousmane Sonko Khalifa Sall moo jaay liste ya askan wi Ousmane Sonko si 15 la jógee ñoo def point de presse fii ci Dakar point de presse moom ak Omar Youm nga moom ak Cheikh Tidiane Youm nga gis ñu toog fa. keroog moo solo robe avocat Khalifa Sall. d'accord naa kon kooku sincérité bi muy doxalee ak ñoom. wax dëgg yàlla am sénégalais yi ñu ngi siise te nag sénégalais yi rek ñoo am solo.